salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di leen ziyaara di leen nuyoo fii ci Al Amal TV di ñaan borom bi mu defal ñu tawfiq te defal leen ko. xam naa ne tubaab bi gañe na adduna bi tubaab bi gañe nañu adduna bi ci nuural nit ñëpp ci ay caaxaan ki jàng ak ki jàngul ki am diineeg ki amul diineeg ñëpp ñooy nuur ci caaxaan te duñ ko yëg. génn nañu ci Coupe d'Afrique bi depuis dimanche waaye kuy jàngat li xew ci monde football da ngay yéemu ci yàlla. da ngay yéemu ci yàlla ni tubaab bi naxee nit ñi te yëguñu ne tubaab bi nax na leen. su ma nee nit ñi nag mooy ñi nga xam ne dañoo jàng rawatina ñi nga xam ne dañoo jàng diine. ñu tuddee leen ay imaam wala ay ustaaz wala ay sëriñu daara wala ñu mel noonu. bu yàggul rek dégg ngeen ñu ne am na ab sëriñ wala ab yilimaan wala sëriñu daara boo xam ne faatu na ci jongante bu doxoon ci diggante Sénégal xawma ak ban équipe ba Sénégal dugal mu arrêt cardiaque wala boog mu faatu bu gaaw ndax kontaan bi nga xam ne am na ko ci bitub Sénégal googu. mbokki jurit yi waxuma la kooku sax waaye bari na koo xam ne yaa ngi jàng diina lool ba xóotal ko. benn match ci match Coupe d'Afrique bi raw la da ngay concentré wu yàgg sa njaboot di seetaan loo xam da lay wóor ne lépp commencement bi ba fin bi lépp ay naxe la waaye lépp ay caaxaan la tekkiwul dara. waaw yow may déglu nag boo ci bokkee bu ma dégloo ak xol waaye dégloo ma ak xel ngir yàlla ndax diina ji ñoo ko bokk. wa tawaasaw bil haqqi wa tawaasaw bis sabr bàyyiwul kenn ci diggante ñi nga xam ne ni ñoom ñoo jullit gëm alquran gëm waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. football A ba Z lépp ay caaxaan la lépp ay naxambaay la lépp fola. mu jaral la ngay commentaire mu jaral la ngay concentré wu mu jaral la nga bàyyi farata mu jaral la nga bàyyi lu bari ngir loo xam ne lépp fa muy dellu mooy caaxaan. doo ci am dara sa njaboot duñ ci am dara sa réew du ci am dara ginnaaw siiwaay wala ñoo bokkoon wala ñoo ko jël loolu rek la sa réew di am. waaye yow individu bi yow mi nga xam ne amoo dépense da ngay xëy suba di taaba wala ngay xëy suba di tàllal wala ngay xëy suba di laaj nit ñi. loolu du tax nga womal du tax nga am dépense du tax say bor nga fay ko waaye du tax nga fay benn facture boo xam ne di dikkal na la. mbokki jullit ji te ñoo yeewu bala ñoo yeewoo mbir bàmmeel. mbokki jullit ji te ñoo yeewu bala ñoo yeewoo ci kanamu yàlla subhanahu wa ta'ala. yàlla di ñu jox suñu jëf fekk lu bare sànq nañ ko ci yu mel nii. waaye Coupe d'Afrique bi jeex na ñaata bakkan ñoo ci rot suñu réew yëgu ko suñuy dirigeant yëguñu ko. benn bakkan képp jar nañu suspendre Coupe d'Afrique ci suñu réew ba dootuñu bokkati ndax violence bi nga xam ne dañ koy gis ci Afrique ana lan moo ko jar. benn bakkan ku ko dundal yaa ngi mel na kuy dundal bakkan yépp waaye benn bakkan ku ko faat yaa ngi mel na ko faat bakkan yépp. suñu dirigeant yi anañu ak peuple bi suñu dirigeant yi anañu ak seen responsabilité suñu dirigeant yi anañu ak caaxaan yi nga xam ne wax dëgg yàlla lëmbi na àdduna. mbokki jullit yi nañu yeewu
yow faqir bi nga xam ne amoo loo lekk, yow baykat bi, yow sàmmkat bi, yow doomu nappkat bi, ndax di nga gis kenn si suñuy doomi dirigeant yi ñu naan la moo dee si jongante goo xam ne nii xew na si diggante diw ak diw? doo ko dégg mukk mukk. ñoom seeni doom ña nga sa réew ya nga xam ne réew yu kawe la, waaye réew yu set la, waaye réew yu woom lañu. da ngay jàng-jàng mu mucc ayib, ñoom ñooy tourné waat ñëwaat di yilifaat suñuy doom ak suñuy sët. nañu yeewu mbokki jullit yi, dañu xam ne dañ ñuy nax rek. tubaab bi daf ñuy nax ba keroog ñuy sàngoo suuf. tubaab bi daf ñuy nax ba keroog ñuy dugg bàmmeel te duñu mas a yeewu. yàlla nu yàlla wan dëgg ba ñu xam ne lii ay dëgg la, ñu wërsëgal ñu ñu topp ko. waaye yàlla nu yàlla wan ay caaxaan ba ñu xam ne lii ay caaxaan la, yàlla wërsëgal ñu moytu ko. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.